La paix en Casamance, La radio Zig FM vous présente Au Carrefour de la Paix. C'est tous les dimanches à 22h sur la 100.8. Casamance, terre immense, pleine de semences. Très chère population de la Casamance, je suis heureux d'être de nouveau parmi vous pour vous délivrer un message d'espoir et de paix. Salif Sadio, dites-nous aujourd'hui par rapport aux négociations. Le mouvement des forces démocratiques de la Casamance n'aime pas la violence. Notre souhait, c'est que le problème soit réglé par la voie pacifique. Monsieur César Atoute Badiat, qu'est-ce que vous pouvez apporter comme éclairage? Je vous remercie. Votre question est pertinente. Moi, pour résoudre le problème de la Casamance, d'abord la réconciliation entre combattants, ensuite l'assise inter-MFDC. À partir de là, on pourra négocier avec le gouvernement du Sénégal. On veut la paix, il faut que ça s'arrête. La colère que je ressens se transforme en une joie que j'éprouve quand j'écoute le Carrefour de la Paix sur Zig FM. RFI. Chaque dimanche depuis 2009, une émission diffusée sur la radio Zig FM. Le micro est ouvert à tous, qu'ils soient intellectuels, représentants du gouvernement, du MFDC, de la société civile. Tous les acteurs ont droit de citer. Au Carrefour de la Paix, c'est la force de l'argument à la place de l'argument de la force. France 24. Au micro, Ibrahima Gassama, il dirige l'une des principales stations privées de Ziguinchor, Zig FM. Nano sannu jam futik les victimes kungil katit nonu ware mu manj fit matika nangul letaro ko kalin keti fit ji sabari ji bonket kala patu juko la yetonu manj na keket uli kungi si mayaji mangelete ket Casamance piyo kala ko en tête nu nangoral kare sola ku noket kamelo ko fartom mani sanken e sigirome gise nene mani sanken ola babe buloko ko baka renken bugala banoma mi bu famfang njele géant ni mammang ukin usui bignona mate Ziguinchor wi to bu jomnu lako jak man wonor wata e rinding bajut kabuntor kunifano la ko male okonokon o soforal manu bajafu jum fokon kone kayray ban nano sampan fossé rouge na kala ko la bala famman fossé. On veut la paix, il faut que ça s'arrête. La colère que je ressens se transforme en une joie que j'éprouve quand j'écoute le Carrefour de la Paix sur Zig FM. Et tout cela me donne une lueur d'espoir que cette crise aura bel et bien une fin. Au Carrefour de la Paix, c'est aussi grâce au soutien de la Fondation AGWS. La paix en Casamance, Wajakasuma Wendesan, Wajakasuma Wendesan, Wajakasuma Wendesan, Wajakasuma Wendesan. mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk tuuram ak santam di leen gërëm bu baax a baax ci taamu bi ngeen taamu seen rajo Jegeñaale ba fi déglu seen waxtaan bu ñu leen di amal dibéer gu nekk waxtu gi mooy waxtaanu jàmm ñu tuddee ko ci kàllaama tubaab Carrefour de la Paix maanaam fi ñëpp di daje di waxtaanee jàmm loolu nag kii di Bakary Cissé moo tax ngeen koy dëgg moom moo nekk ci wàllu xarala gi ñu am nag mbégte di dalal ni leen ko déggee fan yëpp ñu leen koy yëgal du gan sax ndax dugguleet mu fi ñëw man ak moom xëy na du tey la ñu toog waxtaan yàgg na ba ma nekkee ci beneen rajo atum 98 99 sax laa mën a wax kooku di kon Pape Cheikh Ndiaye bayee ko nag ci dëkku séeréer ya ca région Fatick ca dëkk boobu ñuy duppee Tournane Nornane dinañu laaj nag lan moo tax mu jéggi Kaolack jéggi Gambie ñëw ba fii Casamance yàgg fii lool dugal loxoom tamit ci jàppale waa Casamance ndax jàmm mën fee ñëw jàmm jooju nag depuis atum 1982 ñu ngi koy séntu du ma ne nag ñëwut wante niñ ko yaakaare ni noonu la war a ñëwee ba tey des na amaana sax war nañu sant yàlla ndax depuis 2012 am nañu nag li nga xamante ni ñaar ñi seq mbir moomu nangul nañ ko askan wi ba tax na waxtaan tàmbali na mais nañ ko bëggee tamit xëy na demeewul noonu ba tax na jàmm bu ñu yaakaaroon ba tey mu ngi sooxe lan moo tax muy sooxe lan la ñu war a def pour que saafara am ci déggoo am ci ndax waxtaan am ndax waxtaan rek mooy jeexal fitna bi
ci loolu nag la ñu fas yéene waxtaan ak suñu ganu tey gi mooy kon Pape Cheikh Ndiaye. bu ci kanamee dinañu tijji téléphone bi ngir yéen it bu fekkee bëgg ngeen ko laaj wala yokk lenn ci waxtaan bi dinañu jël ab pàcc ngir jagleel leen ko comme ça ku nekk xëj ci maa ngi lay nuyu Ndiaye. waaw Ibrahima ñu leen di fay. et di leen jéggalu di jéggalu askan bi yëpp du nuyu waat waa Casamance. sa premier laaj da nga ne lu tax ma jéggi Kaolack jéggi kii yëpp ñëw Casamance. et Baye Ibrahima jaam bi moomul boppam ki ñuy yónni ak ki ñuy doxloo moomul boppam parce que nag conflit bi ni nga ko waxee yàgg na depuis 82 la je crois très bien suñu premier ñëw fii itam 98 la 99 boobu ba léegi ñu ngi fiy ñëw mais ñëwuñu fi ngir suñu sago wala suñu xam-xam wala suñu mën-mën mais borom bi ñu sàkk mooy am ay tegtal yu ñuy won ñu di ko gis di fi ñëw 98 ñetti fan laa fi def ci gouverneur Mame Birame Sarr mu ne ma Cheikh mbir mi day ragal naa ne nit mënu ci dara ndaxte dafa am ay réew yu ñu séq ba mënuñu tëb a tëb dal ci kaw réew yooyu moo tax daal ma yaakaar ne doomu aadama mënu ci dara ma ne ko kon day Mame Birame mu ne ma mën na ko suba comme ci laa fi am ñetti fan mu ne ma ne ko dama bëgg nga delloowaat ma su ma dëkk Fatick ndaxte man doomu aadama laa te li nit mënul dara war ma cee mun a aventurer ne dinaa ci mën dara kon dinaa tooñ mais yàlla mi nga xam ne moom dara teewu ko war na cee mën dara ndaxte moo may woon la may woon ba tax ma ñëw fii mais nag damay ñibbi yàlla def may ñibbi am lu ñu waxtaane la ñu waxtaane itam bi ñu demee bi ñu toogee weer ak ay fan yàlla am na misaal bi mu wone woon Guinée Bissau mais foog naa ne Guinée Bissau am nañ jamono talatuñu woon affaire rébellion bi. mooy lu fa xew juin 98. waaw diggante Nino Vieira ak Ansoumana Mané waaw. ku ko laaj Mame Birame Sarr dina la wax la ko waral ndaxte nag wax dafa neexul te dégg nekk lu jafe-jafe ma bëgg itam nit ñi li ñuy waxtaan ñu ko dégloo xel bañ a dégloo xol suñu dégloo xel rek dañ gindee ko ñëwatuma bi en 99 boori le 12 mars laa ñëw ba le 17 mars 9h30 mu yóbbu ñoom Sidi Badji ak ñoom Abe Diamacoune Jaabir la ma yàlla wonoon ma wax leen ko ne leen suñu borom nee na ngeen jënd nag rey ko def ko ay morceau saam ko ngeen ñaan jàmm ji leen jaaxal yàlla ubbi ko parce que fa ngeen ko commencé woon la ngeen fa defoon yëpp xam ngeen ko bi ma ñëwee itam ñoom ndom si yàlla kii Aba Diatta ak ñoom Moussa Sadio ñu tase dem si dina leen kii kat li mu indi xibaar la boo xam ne kenn waru koo fooye ndaxte li ma jaaxal moom fekkewuloon bi ñuy def ay waajuram fekkewul kon bu ñëwee wax am na fu mu jëlee xibaar ba ñu ñëw ñu def ko dem Jaabir yàlla def comme xam nga séeréer ak joolaa ay kal lañu ñu bëgg a indi foofu affaire u kal ma ne leen man kal indiwuma man dañ ma yebal pour ma wax leen am na benn vieux bu ñu doon wax buntum baaji sax xaw nañ see jàppante parce que daf ma ne ndax lii nga indi fii mbaa du politique ma ne ko papa nga baal mu tuuti politique ñaar a koy dox njiitu réew mi jox ma xaalis pour ma ñëw fii nax leen boole leen pour ngeen juboo ma ne ko bi may ñëw sax Abdou Diouf yëguma lu dul Mame Birame Sarr bi yëguma yow itam yëgoo ma def naa ñeenti fan ci dëkk bi tey nga ma soog a gis te ragal naa ne bu may ñibbi doo ma gis mais nag bu nekkee ne da ngeen a yaakaar ne fii ñu dajee bu ñu paree ma laaj leen xaalis pour ngeen fay ma mu ne maa mën na ko soo amee ko parfois jëlal caabi bi nga tëj ko dem ba pont Émile Badiane nga sànni ko fa
ba nga xaar ba ma ñibbi nga soog ko dem dindi tijji sa coffre-fort bu ko defee la ca nekk doo ko joxe mais nag da nga ne politique mu ne ma ne ko fii ak 2002 dinaa la fekk Dakar ci benn bureau ministre nga soxla ko ministre ba soxla ma ñëw wax ak moom ne ko am nga gan bu jógee sa dëkk mu ngi fi mu ne ma non du ma ko mën a recevoir ma ne ko di nga ko recevoir dinaa la téye ci loxo dugal la ci bureau am nga wax ko sa soxla mu ne déedéet da nga koy muñal ma ne ko déet kii fa mu jógee sori na defal ko mu defal la ko mais eggaguñ fa mais da ngeen noppi leen nag parce que li ma indi xamul leen ko bi ma nee noppi leen rek ma joxoñ garab gi wax ak ñoom joolaa wax naa ak ñoom lu ëpp 30 minutes garab gaa ngi wax di leen tekki comme dégguñu joolaa ndoom si yàlla Aba Diatta moo ñu doon firil li garab gi wax bi ñu paree ba pare ñu ne pare nañu mën a leen déet pare wu leen de fii da ngeen fee waatoon ak ndox ne ku wax ku suli reen yi wala ku wax wala ku tiit wala ku war nga dee mu ne maa ne ko dama bugg ngeen waataat ne ku yàq lii ma dox si doo ko fekkee pour dëggal li nga wax garab boobu ngay wax waaw am na kilifa bu ma yóbbu ba foofu ma photo ko maa ngi yoree photo bi waaw pour dëggal li nga wax ma ne leen ndox ñu ne ma ndox nekk fi ma ne leen déet indi naa satala bi may ñëw xam nga tàggawuma leen indil naa leen ci ndox dama bëgg ngeen waat ñu ne ma kook amu fi kook bi ñu doon naane yoru ñëwul ma ne ko ngeen dem ci kër gële kër la ngeen jël fa kook wala ngeen jël fa kaas kenn naan yàlla def ñu def ko waat ba pare si dina leen dey ñu dey nañu sant yàlla sant kii ñëw indil ñu xibaar bii ndaxte doomi joolaa wala ñi fekke woon mbir mi lii mu dox si kenn ñemewu koon a dox parce que dañoo waxoon ne ku wax dee ku war dee kon ñemewu ñoo na woote te mu ñëw oote kon nañu sant yàlla yàlla def ma def fi ñaari fan ñibbi bi ma ñibbee itam ñoom toppoon nañu liggéey boobu bu baax a baax dox nañ ko dox ko ba def fi benn ndaje Gambie 1 Gambie 2 mooy 99 waaw juin ak juillet voilà ñu juboo ñoom ñëpp ba déggoo ba dox tànk jàmm yëpp ba dara desatuloon foogoon naa daal li desoon mooy ñu jëli ñu nekk fële indi leen ñu nekk Guinée Bissau ñu jël leen indi leen defaloon leen ay projet ay tool ñenn ñi nga xam ne xaw ma naka la ñu ko wax si tubaab parapublic ñu yóbbu leen ñu liggéey si amoon nañu kii yooyu accord yooyu yëpp Abdou Diouf fisale lépp. kon du waxtaan doxoon na diggante nguur gi. ak MFDC. bu ba dara taxul lu dul appliqué lu ñu waxtaanee. d'accord ñu dem. di dem ba affaire bi jege élection 2000. ñu ne au mois de février Abdou Diouf ne leen février du mun a doon parce que day doon campagne électorale ak élection mais nañ ko bàyyi suñ ko bàyyee su ma gañee réew mi ma jekkali ko mu jeex ki may gañee itam bu ko keneen gañee bu ñëwee mu jekkali ko yàlla def ñu dem ci élection 2000 Abdou Diouf daanu Ablaye Wade jël premier déclaration Sénégal yëpp dégg nañ ko ku doon dox ci mbiru Casamance na nga ci génne sa loxo dinaa ko régler en 100 jours man day ba ma ko déggee ma ne ma oo suma benn rakk bu ñu naan Séni Ndiaye ak Bona Diatta ma ne ko man day dama dégg Ablaye Wade wax d'accord naa ci li mu wax nag ci benn fànn ku doon jóg ngir xaalis ci problème mu Casamance na nga bàyyi mais ku jóg ngir jàmm te yàlla tax nga jóg kooku warul bàyyi te man day dama jóg te dañ may yebal te dama bañ ëllëg ma jóg ñu ne ma doo dem te kenn mënu ma téye ku dul yàlla suñu borom dama bëgg nag xam ma ndax dinaa mën a gis Ablaye Wade mais dinaa suñu mënee gis Mbaye Ndiaye comme suñu mbokk la ma dem waxtaan ak moom yàlla def ñu dem ci Mbaye Ndiaye ma expliqué ko lii ma la wax nii ne ko nag damay bañ ëllëg ma dem Casamance problème am te saay bu ma yàlla yónnee dinaa dem ki yàlla yónni nag bokk la ki Ablaye Wade yónni dellu suma kër ñu toog weer
ma dégg ne jox na Ablaye Faye dossier Casamance bu nekkoon président conseil régional bu Fatick non bu Dakar waaw Dakar waaw boobu Saliou Samb moo nekkoon gouverneur Fatick ñu affecté ko Dakar yàlla def ma dem Dakar di ñibbi ñëw ba gouvernance di seet suma frère Diène mu ne ma pourtant Saliou mu ngi fi kaa ñu egg nga nuyu ko ma egg ci Saliou ñuy nuyoo di waxtaan mu ne ma pourtant cheikh bi soxla woon naa la parce que problème mu Casamance Ablaye Faye lañ ko jox te yow da nga doon wax depuis 97 yaa ngi wax ci problème mu Casamance attaques yi xew ak li xewagul yëpp yaa ngi ñu koy wax ñu di ko gis kon dem nañ ba Ablaye Wade yéeg na jox na Ablaye Faye dossier bi dinaa oo Ablaye Faye léegi pour su la mun a recevoir tey sax léegi mu recevoir la nga jàppale ñu si ma ne ko alhamdulilah mu oo Ablaye Faye ne ko fu mu ne mu ne ko mu ngi nii sama bureau na ko na ñëw léegi sama bureau ñu waxtaan yàlla def ma dem ci bureau Ablaye Faye ñu waxtaan ñu si dox jéego yu bëri ak ñoom Martin Mané ak ñoom Aba Diatta boobu Aba moo jiite woon Garapak parce que boobu sax kii nu mu tuddati Kabon Ketoor amagul. waaw Garapak moo fi nekkoon. Agada bu Martin Mané ak CRS mission catholique ak Kongad ñoom Ahmed Diouf waaw ñooñu ñoo nekkoon ñuy ànd di ci liggéey jigéen ñi itam ñu ngi si doon liggéey mais boobu formé guñu seen groupe boobu ñuy dem di dem ba benn bés ma ne Ablaye Faye dama bëgg au responsable yu mag yëpp ñu nekk Casamance nga xam ne ak xale yi ñu ñëw Fatick bii mu ne ma est-ce que mun na ne ma ne ko mun na ne mu ne ma organiser ko ñu organiser ko c'était en 2003 ñu am ñu jógee fii délégation yu jógee fii ñëw ñu def Fatick 2 jours 3 jours ñoom Ablaye Faye ñëw ñu ne leen su ngeen bëggee ngeen xam ndax li ñu wax dëgg la wala du dëgg xam nga mënuñu nekk ci àll bi te duñu lekk nit du yor gànnaay ba pare di xiif mais su ngeen ñu joxee loo xam ne mun nañ koo yor fii ak 3 mois du ngeen gis attaque bu boobaa ñu mun a dox gisee waxtaan Ablaye Faye d'accord defal leen ko ñu jógee Dakar ñoom Ablaye Faye ma jógee Fatick ñu ñëw tase fii daje si Mame Biram Sarr gouverneur ndaje ba am na ñu ko yàq mais ñu bañ a bàyyi ba ca suba sa am xale yu jógee Guinée Bissau ñëw dajeeg ñun ci salle bi ñuy waxtaan ak ndoom si yàlla bi nekkoon yoroon présidence conseil régional bu Ziguinchor Omar Lamine Badji ci biir am na kuy filmer ba benn xale ci gars yi jóg na ko hey sa caméra bi da nga koy bàyyi ñun duñu lii ñuy def du question bi ñuy filmer mu bugg a indi coow moo ne leen bu leen coow kii defar du yàq du coow comme defar moo ñu yëkkati nañ defar ñun ñëpp waxtaan ñu ñibbi sa suba sa ma dégg journaliste yi ne Ablaye Faye a été berné par des feux rebelles Ablaye Faye ba ma ñibbee Fatick daf ma oo bay kuy wax ak mer di nga ko xam rongoñam di tuur ma ne ko déedéet bàyyi lépp ci loxo yàlla bés dina ñëw comme on a été berné par des feux rebelles dina leer yàlla def mu jëlaat dossier bi am ñu mu ko jox Abdoul xaw ma naka Latif Aydara ak général Fall colonel Fall waxtu boobu colonel la jox leen dossier bi Martin Oma ne ma Cheikh dama bëgg nga liggéey ak Latif Aydara ma ne ko Martin man xaw ma Latif Aydara xaw ma ko te man jóguma pour ànd ak nit di liggéey ku ma xamul man dañ may doxloo rek ki may doxloo bu ma doxloo damay dem bu ma doxloowul du ma dem yàlla def nag bésu keroog Martin oo na ma lu fukki yoon jox na ma numéro Latif pour ma oo ko ma bañ mu oowaat ma ne ma ndax oo nga ma oo Latif mu ne ma dama nekk réunion bu ma paree dinaa la woo ma ne ko Martin kii mënuñu ànd parce que li may dox ak fa muy dox du benn mu ne ma non
événement bu ma ci eggee sax damay am lu ma metti parce que keroog la Martin Mané génn àdduna ci 5 heures ba la accidenté ci yoonu kii bi Transgambie yoonu Sénoba bi keroog fii laa fanaan si keroog laa gi ja waxtaan ak Latif ak général doog naa la parce que maa ngi lay wax loo xam ne ay année 2003 la dem 2004 2002 am na fu ma fa tëb étape parce que avant bateau bi daanu tëdd naa ba guddi suñu borom woon ma bateau bi ne dina daanu demal nga wax leen ni nañu bàyyi li ñu ne ñu seetaat ñu toog waxtaan juboo def ay ñaan pour lii musiba bi war a ñëw mu bañ a egsi ma dem ci ancien ministre des forces armées Yuba Sambu ma wax ko mu ne ma kaay dinañ la jël si tey nga dem Ziguinchor nga waxtaan ak kilifa yi foofu ma ne ko waaw ñu jël si ma dugal ma avion indi ma ñëw ci Mame Biram Sarr ma ne ko Mame Biram mu ne ma ne ko xibaar ma indi de te xibaar bi baaxul la ma gis mu ne ma ne ko su ma ci munoon dara mbaa ma mun a jox suma bakkani yàlla pour loolu am dinaa ko def mais waxuñ ma loolu de dañ ma ne nañu génn juboo booloo jéggalu ma jéggal leen ñu def li ñuy wax jàmm am mais buñ ko defulee dinaa leen won ne maa gën a mun a dóor seen doon yëpp nañ dee si géej gi Mame Biram oo kilifa yi ñu ñëw ñu waxtaan ma wax leen ñu ne ma pareeguñu ma ne pareegu leen ñu ne waaw demal suñu paree dinañ la woo yàlla def ma dem comme am na ku ma yebaloon ma oo ko ne ko nee nañ pareeguñu mais Yuba mu ne ma ne ko yàlla xaaru leen de une semaine mu jëlaat avion ne ma demalaat ma ñëw Mame Biram oo leen mooy leen Sidi Badji keroog da ngeen ma ne parewu leen ma dem ñëwaat naa nag dama bugg li ngeen di def ngeen gaaw ci mu ne ma cheikh bi dellul dinaa yónnee ci femme bi waaye nu mu tuddati ki nekkoon casserole maa ngi fàtte turu femme bi de par la bokk di MFDC moo nekkoon maire bi nekkoon foofu si ñoom casserole waaw garaawut ba ñu leb tur dama fàtte tur bi ak Banna maire bi dëkkoon Kanjalan te ñu ko dox Banna mu ne ma dinaa fa yónnee su yónnent bi ñëwee dañ la oo nga ñëw yàlla def ñu yónnee yu ba jëlaat avion indi ma fii ñu ñëw gouvernance gouverneur oo leen ñëw ne leen Cheikh ñëw na ma ne ko waaw fu ngeen toll mu ne ma Rosalie Kabou waaw femme bi Rosalie Kabou nee na mënul ñëw parce que ba mu jógee Casamance ñëw Guinée Bissau ba léegi kenn jógewul Casamance ñëw nemmeeku ko kenn xamul ci li mu ne kon bu ñu jàqee tey bu ko jël si te xamul bu ñëwee yan condition lay ñëwee du ñëw mais comme Banna nga fa ak keneen ki nekk Thionck-Essyl su ngeen demee li ngeen war a def ngeen dem ko def ko ma ne ko loolu nga wax mu ne ma waaw mu ne ma nag Banna la ñu yaakaar fi mu ne nii moo tax pareeguñu ma ne ko Sidi mu ne ma ne ko bala maa xam ne yàllaa ngi leen di xaar bu ngeen xëyee suba ba ngeen gis naaj bi dama bëgg ngeen téel ma ko ba bu mu fa jógee ba ngeen pare li ngeen def ba pare ngeen soog a bàyyi jant bi mu dem tëdd ngeen xam ne yàllaa ngi leen di xaar su ngeen ko munulee mu ne ma ne ko yàlla xaaru leen te nag comme danga ma ne nit ngeen yaakaar muy Banna mu ne ma ne ko suba 5 heures laay ñibbi dama bëgg ngeen xaar suba 9h30 yéen ñëpp na ngeen ma ñëw fekk ci bureau bi fi ñu waxtaanaat parce que am na luy xew te xamu leen ko te yéen a ngi caaxaan de Martin ne ma ndeysaan Cheikh dama war a dem Angleterre mais le 17 septembre dina ma fekk Ziguinchor ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko yàlla xaaru leen de lii ma leen di wax su ma ko munoon du am su ma munoon jaay sama bakkan itam dinaa ko jaay mais mënuma jaay sama bakkan yàlla pour fenq ko maa ngi lay yëgal nag à partir du 17 saay bu ngeen yee gerte
wala mboq mooy njëkk a ñor de ci la ñuy meññee fi mu ne maa mën na ko ngeen moytu di ngeen daw uti géej yéen ñëpp seen doom yaa ngi si géej gi mënuma ci dara nag mais su ma ko mënoon du am mais nag da ngeen góorgóorlu bu baax a baax Sidi suba nañ fi tase à 9h30 yàlla bi bër set bann ba ñu yaakaaroon génn na àddina dama toog 8h gouverneur egsi ne ma Cheikh am na lu xew ma ne ko lu xew mu ne ma bann moo génn àddina léegi nu ñuy def ma ne ko kañ lañ koy denc mu ne ma 10h ma ne ko comme 5h la ñuy ñibbi 10h ñu dem gunge ko 10h ba yàlla jot ñu dem gunge ko ñëw Martin Mané rek moo ñëw ca mbooloo ma gouverneur na leen da ngeen di caaxaan kii wax leen li mu leen wax ngeen nekk ay kilifa mënu leen ko na laaj ma ne ko bu ñu ma ko laajoon du ma leen ko wax parce que wax mu egg yàlla rek la neex te am na loo xam ne bu ma leen ko waxoon dafay am fu ngeen may teg te man jaam laa bu laxasu jox boppam yàlla balañ maa laxas jox yàlla aw ma xam-xam mënuma aw ma mais yàlla am na mën na kon duñu benn mais nag yàlla baax na maa ngi dem ñibbi 5h nu toog ma jóge fii am na ay kilifa yu ma seeti sax pour ñu wax mais yàlla def antuwul ma toog jàpp sama jàmbur diis ko yàlla nag di ñaan toujours ben noonu la drame bi am drame bi amee maam Biram moom ma njëkk a oo ne ma Cheikh li ma lay ñaan bul génn sa kër toogal nga ñaan yàlla pour nit ñi dal parce que dëkk bi yëpp daaw nañ uti géej te mun nañu màbb ñii daanu si géej gi ndax jaaxle mais nag toogal di ñaan falaa toog ba timis yu ba oo ma ne ma foo ne ma ne ko maa ngi fii kër gi mu ne ma déet parce que yónnee nañu oto pour mu jël la yóbbu la Casamance bàyyil ma vérifier mu oo chauffeur bi ne ko mu ngi Casamance parce que dafa foogoon ne maa ngi Casamance mu ne ko dellul nga jëli ko mu nga fàtti këram keroog dimanche 5h30 la ma oto bi jëlee indi ma Ziguinchor maa ngi fay egg si dimanche minuit 30 gouvernance maa ngi fekk ñoom Sidi ñoom kii Martin ak jigéen ñëpp biir gouvernance ñu di ma xaar ma egg si yàlla def mu guddi gouverneur leen comme minuit passé na te guddi na te xam naa ne dafa wooroon te dogul may leen ko benn suba ngeen tasewaat fi yàlla def sa suba suñu tase fa ñi bëri mbooloo mi bëri lool gouverneur ne leen fii mënuñ fee waxtaan mais comme maire a ngi fi nañu jël salle des fêtes bu maire bu njëkk ba ñu def fa daje ñu dem daje toog ñi di waxtaan ku ne wax imaam yi jël kàddu ne ma Cheikh dañoo bëgg nga wax ñu naka la ñu war a def pour jàmm ci am ma leen imaam yi ngeen baal ma àq de man fa ma dëkk du may imaam yoruma daara ab taalibe la li ma indi fii mooy am tiis ak naqar bu dal si suma kaw dal si seen kaw dal si njaboot gi moom ma indi pour ma won leen ne bokk ak yéen naqar bi ak tiis bi mais nekkul xam-xam parce que bu ma leen waxee dara rek maa ngi leen di woon xam-xam mais nag comme yéen jàng ngeen te yéen a ngi téere alxuraan dama bëgg ngeen jël kaamil bi ngeen laaj ko naka ngeen war a def pour jàmm am Casamance bu ngeen ko defee rek jàmm dina am Robert Sagna ne gouverneur mun na ko gis nga jëmm ji waa Casamance sonal nañ ko mooy ñëw di dem te saay bu mu ñëwee am lu mu leen wax gis ngeen ko saay bu defee itam gis ngeen ko te du état bi jox na ko dërëm yéen waa Casamance joxu leen ko dërëm day ñëw ngir yàlla di wax mais léegi dama bëgg mu ñibbi ginnaaw suba la samedi mu recevoiral ma jigéen ñi ŋànk mbiru aada yi mu waxtaan ak ñoom gouverneur yóbbu samedi ba jot ñu yóbbu ma case des foyers maag jigéen ñi ñu waxtaan sa suba sa ñu ñëw gouvernance ànd ak Sidi kii Aba Diatta Moussa Sadio Buntum Martin Mané Aya Banna Margot madame Kenny ak beneen femme ak le feu Malamine Diémé ñu ne léegi
comme kuréelu jigéen bi dañoo war a daf ko war a jox tur dañoo war a seet tur pour ñu jox ko ci la Martin wax jigéen ñi laaj ñu ne déedéet ma Lamine Jéeme ne leen kon nañ ko tuddee Kabonketoor ko tuddee Kabonketoor Martha mii jiite jigéen ñi mu nekk mooy jiite jigéen ñi mais comme day am fole yoo xam ne nag administratif te ñoom mënuñu bind te Margot madame Kenny intellectuelle la dañ ko def présidente des femmes de Kabonketoor ñu forme seen bureau bu ma yàlla wonee dara su ma ñëwee ma oo Maam Biram Sarr Maam Biram Sarr oo leen ne leen Cheikh nee na ngeen def lii ak lii ñu def ko ñu si di dund di si dund ba 2004 ñu di si dund ba 2006 keroog ba leen président Ablaye Wade oowee jox leen audience ñu dem yëguma de parce que su nekkoon ne yëg naa bokkoon ci audience boobu déedéet teewuma yëgluñu la ko Maam Biram day nee na ma Ablaye Wade dina recevoir jigéen ñi ndax oo nañ la ma ne ko déedéet mu ne ma dinañ dem ginnaaw suba leen wala recevoir mais suba dañ départ ñu romb ñu ne ñu xëy ne ma ñoo ngi dem Dakar ma préparé leen dama toog ba ay 6 heures ci ngoon xam nga ki la ne maa ngi ñëw boo toogee ba 6 heures te gisoo ko di ko nemmeeku ñu ne ma ñoo ngi nii Dakar dañoo tardé ma ne ko mu ne waaw mu ne ma suñu paree suñu audience bay ñibbi ci yow la ñuy jaar ma leen xëy amul problème ma xëy itam di recevoir sumay gan préparé leen lépp toog di xaar ba 5 heures gisuma kenn ma oo leen ñu ne ma ñu ngi fii am ndalaay parce que dafa am jigéen yoo xam ne ay njaboot la te bàyyi ñu kenn seen kër te ñu xam ne bu ñu wàccee bugg a fanaan tournal xëy day naaje ma leen yoonu yéenu na maanaa ba léegi de mais bu ñu eggee dinañ la jox kontaan bi na ko fi laay xam ne